gis nañ fi ci presse bi ci jamono yi ñu weesu am ko yëkkati baat ne ci biir prison yi sax dinañ dem sax bay futti ñi nga xamante ni ba ñu set wecc mooy ñi nga xam ne ñoo di détenu yi est-ce que yow dund nga lu ni mel. effectivement dégg naa loolu ñu wax ko te man dama ko gis ak sama bët camp pénal ak fële ñuy tuddee rëbës gis naa ko fa rëbës keroog guddi gi ma fa njëkkee dugg ñuy visité détenu yi boo ñëwee dañ lay visité sumbi say mbubb di visité ba agsi ci man dañu sumbi samay mbubb ba bëgg ma summiloo sama tubéy ma xamal ko ne ko nag kooku bakkan laa ci teg damay kontaanaat trop ci di ko waxaat fii ndax foofu am na ci tuuti erreur yu ma ci dégg ñu ne même imaam yi dañ leen di summi buñ nangoo ju summi leen kii moom maa ngi koy déclaré moom ndax man mii jéem nañ maa summiloo sama tubéy ji ma sol nga xam ne boobu fii la yem bi ma ko waxee ma ne ko jàkk ak ñaari bët sama ñaari bët ak ñaari bëtam ne ko nga ne lan mu ne ma summi ma ne ko sama xel xelaatu ko looloo ko tax a deltu gannaaw waaye su ma ñàkkoon fayda tuuti mu summiloo ma sama tubéy lii moom dama koy seede àdduna yëpp di ko dégg te c'est pas normal jaaduwul gune yi ma àndaloon yëpp noonu lañ leen def de summi seeni tubéy ma jàkkaarloog ñoom muy mbir mu ñaaw loolu lan la jot ak yoon dama koy laajte man mii nee naa la su ma nangoon ñu def ma ko non seulement man daal damay dem ba ci kanam ma ne waaw lii lan lañ ci jublu toog naa di ko laaj ne waaw lii lan lañ ci war a jublu jël nit futti ko na ko ndeyam juree woon loolu lan la kooku da nga koy gën a rebeller da ngay gën a def ci moom sentiment de rébellion waaye defatoo ci moom ab yar defatoo ci moom jéem ko dëpp ci lenn dafa am loo xam ne dafa bokkul ci nite loolu moom comme ci suñ tur lañ koy def dañ ko war a dénoncer ñun ñëpp te maa ngi leen di seedal ne lii lu am la sama bët tegee na ci rëbës sama bët tegee na ci camp pénal fenn fu ci nekk man mii jéem nañ moo ko def loolu bakkan bii nag laa ci teg man di leen wax ne terrorisme baat la boo xam ne dañ koy jëfandikoo pour say adversaire nga mën leen ko fàdde man loolu laa gis ndax dama topp terrorisme ci Afghanistan topp terrorisme li ñuy wax ci Algérie terrorisme ci Mali terrorisme ci partout waaye man li ma gis mooy am na ay forces secrètes yu nekk ci suuf di xambu terrorisme pour lan fénqale jullit ñi ñuy reyante benn pour lan malheureusement koom-koomu réewi jullit ñi ñu di ko wuggi di yóbbu ak képp koo xam ne nag ku leen nar a la jël la ñu jël étiquette terrorisme takkal ko mën ko fàddee bu ko defee kon terrorisme man dama jàpp ne terrorisme bu fekkee am ne individuel terrorisme d'état laa gën a ragal man ndax man dañ ma terroriser man fii ma ci sama kër 3h30 lañ ñëw sama kër fàdd buntu yi màbb buntu yi ci koo xam ne ma soo ko woo enquête mosta am benn problème ci digganteem ak justice réewam nga xëy ñëw terroriser njabootam man dañ ma terroriser am naa droit plein di ko wax dama ko doon wax ci biir camp pénal ne su fekkee ne Sénégal dañ ne amul terrorisme man Aliou Ndao ànduma ci parce que man dañ ma terroriser sama njaboot te garde yi am na lu ñuy tuddee système de renseignement pénitentiaire lépp loo fay wax dañ koy enregistré moo tax ma sawaroon di wax kàddu yu mel nii foofa di sawaraat itam di ko waxaat fii ba yëg ne Sénégal li ñuy tuddee terrorisme individuel amu fii terrorisme it boo xam dañ naan ay dita jàppaloo di ko organiser man dama koy weddi ndax man biñ ko askane gisuma ko man waaye terrorisme d'état moom dama koy saxal dama koy confirmer oh